jaajëfal bu baax ku ne xam na ni bis bu rëy dafa xew jàmbaar production organisé ko muy combat royal bi dox ci diggante le roi des arènes Modou Xarañ Lo ak kii di Siteu Tarkinda tey nag doxantu nañ ba ñëw côté kër roi des arènes mais ba tey actuellement ni gisaguñ ko ndax jàpp nañ ni heure bii lay génn pour dem entraînement xale dañuy xaar rek ba mu ñëw bu ñëwee ñu ànd ak moom jéem a xool ba xam dinañu may donte bu dee 5 minutes la ñu waxtaan ci let's go. waaw la sa waay ngi nii xale sa waay ngi yow Modou. mais kooku Baye Djili ci loo nekk sama waay naka moom mbaa yaa ngi jàmm. sant alhamdulilah. sinon lépp jàmm. ça va foo jëm nii man de oto laa doon jël. pour génn de. non Saal laa jëm. Saal nga jëm. 25. 25 man maa ngi jëm rond-point diggante 24 bi côté boobu laa. côté Didi yéeg li ma yóbbaale. incha allah. mbër de yóbbaale. non loolu la nekk. kaay ji yéeg le roi des arènes yóbbaale jo kaay. ci Xalil daal lu ne Xalil dugal toog. ay Djili da ngay dox rek yow. Modou non pourtant damay génn xaw ma ne woon côté bii nga dëkkee. fii muy diwaan booy. yàgg nga fi. yàgg na kay. depuis kañ. waaye fii yàgg naa fi dëkk ay Djili. yàgg nga fi. yàgg naa fi kay. yow heure bi ngay dem entraînement Modou. ngoon gi des fois du ma am kii ko waroon naa gën a teel a dem. mais dama amoon benn malade moo tax ma dem heure bi quoi tey. léegi kon man dama jàppoon ni sax nit ñi des fois xam nga gars yi boo génnee le roi mu ngi noonu Modou est-ce que du loolu moo tax ngay xaw a guddee nii. non ñun daanaka secteur yi ñuy dem yëpp suñu secteur la nit ñi miin nañ ñu fa quoi. mais tamit mënul ñàkk ba tey foo dem moom. di ko yooyu mënul ñàkk mais sant yàlla quoi. yooyu moom ñi cofeel bu yàlla def ci ñoom rek mu jëm ci yow. macha allah da ngay jéem a gérer loolu quoi. parfois ngay dawal nii lan moo lay arrivé ci tali bi des fois du ñàkk ngay daw ba mu yàgg chauffeur bu mel ni man xaw laa coupé yu mel noonu da ngay mer. non tali bi moom dañ ne la comme niñ koy waxee rek. ku jug di dawal moom jàppal ni ñëpp wéeruñu yow rek yaa wéeru puisque maanaam ku ci nekk sa jikko sa melokaan ngay dawale ci tali bi ba tax na dawali du bokk. ndax moom da ngay jàpp ni rek daal ñëpp dañoo dof yow yaa wér quoi. ku ci nekk nag muy man di kenn sa wér wu ne loolu ngay jàpp man soo ko jàppee moom yenn yi mën na la bañ a di dal quoi vraiment. macha allah. mais Modou fi mu toll nii ngay dawal nii actuellement nii yaa ngi dem entraînement ku ne xam na ni. moment bi nga sol say équipement xëy na doo génne wala xaalis ak yu mel noonu. des fois du la dal di arrêté la diis la soxla am ci moment boo xamante ni. yoroo wala mu fekk la ci ay moment yoo xamante ne àndoog liquide ak yu mel noonu. waaw non loolu des fois mu dal la moom d'habitude xam nga des fois nga surtout boo yoree sa oto moom lu bari mën nga yor sa pochette ak yooyu noonu mën nga yor wéjit mais sometimes tamit mën nga bañ a yor liquide quoi. waaw mais soxla moom xam nga dañuy wax rek nit ku mën a doon wala laajee waaye loo yor mën nga bokk moom. mais loo yoru tamit da nga leen expliquer rek nit ñi moom. da nga leen expliquer dañ comprendre quoi. tout chaque jour la nit di doxantuwaale ak xaalis. Modou yorul est-ce que nit mën na ko comprendre ñëw arrêté la nii rek nga di ñëw yoruma ak yooyu. mais loolu ok loolu mën na sax daal milliardaire. nga dem fotet sa pochette wala am benn urgence wala daal li ngay génn yoroo liquide quoi. day am non des fois mën nga toog ay jours doo yor liquide sax. waaw boo amee li ngay lijjanti xam nga. soo temps dugg retiré lijjanti ko après loolu mënul ñàkk. damay faral di dégg des fois Modou mus na dawal otoom ba gis kenn ku jaaxlee toog Modou ñëw seere otoom wax ak moom lijjanti situation bi loolu nu mu la dalee woon. waaw yooyu moom man ni ko day am tout le temps li may wax rek ñun banlieue Sarr am fu ñu jaar. ni ko lu ci bari def soxlawul nit ki di la wax soxlam quoi des fois boo gisee nit wala yenn situation rek di nga xam ni kii ku soxla la boo ko mënee dimbali nga dimbali ko àdduna moom noonu la loolu ku nekk lay dal mën na ma dal mën a dal keneen quoi. moo tax na des fois da ngay gis nit ci yenn situation yi rek yow da ngay comprendre quoi doo soxla ku la wax defal ma wala yooyu noonu quoi. tax loolu moom nga ñëw bu lay dal.
li ngay defal nit ñi di ko nëbb c'est Modou yoon li ngay defal nit ñi di ko nëbb lan mooy waral loolu parce que des fois xam nga ku yàlla may macha allah nga yëkkati ay teraanga di ko defal ay doomu aadama xëy na am na ci yoo xamante ne mënul ñàkk nit ñi di ko xam wala ñu koy gis pour que ñi nga xamante ne dañoo yor teraanga boobu ba pare te mënuñu ko partager ak doomu aadama yi ñu roy ci lu mel noonu lan moo tax Modou exemple bi mu doon modèle bi mu doon suy def yooyu à chaque fois du koy nëbb lu waral loolu. ah mais xëy na tamit xam nga nit ñëpp yamuñu waaye moom kuy def di ci ut tiyaaba moom defe naa boo koy def sa loxo ndajoor bi sa loxo càmmoñ bi sax mën nga ko bañ a yëg parce que li may wax defoo ko ndax ki nga koy defal mais da nga ko def te yàlla tax te sa moroomu jullit sa moroomu nit boo den ci soxla wala am problème war nga bëgg ko dimbali te yàlla tax maanaam nga def ko discrètement. xam nga loolu moom discrétion dafa am solo xam nga ba pare comme ni ma wax tamit bu dee yàlla tax moo tax nga koy def yow doo soxla nit ñi di ko yëg wala di xam yooyu noonu quoi. macha allah. ñu toll nii tey booy dem entraînement doo ànd ak ana sa boy bi Franc. waaw nag ñoo woon wooree xam naa mooy loolu tey dama xaw a am retard moo tax quoi. d'habitude ñooy ànd di entraîner ñoom Petit Lo ñun ñëpp quoi. su ma suy géej quoi ñooy ànd dem saal ak yooyu noonu quoi. doon nañ woo sax mais man maa xawoon kii ci tey quoi. coowal bi lëmbe làmb ci Franc parce que Franc yaakaar naa ni ku wax Franc tudd Modou Lo poulain Modou Lo la macha allah combat mi mu am yëpp gis nañ taxawaay bi nga ciy am. te moom it aussi da ciy wax. mu dëkk Eumeu Sène. combat bi ñu bari ci wàllu sénégalais yi. jàpp ni combat bu jaadu la mais mu am communication bu mu def Eumeu Sène rafetlu wu ko ne parewul pour may ko sens parce que jàppoon nañu war na ko mën a may sens mais communication Franc boobu daf ko déranger yow en tant que mbër. boo déggee loolu ban gis-gis nga ci am. fii saa waay ay mbëru làmb li may wax en dehors lépp respect dafay daw. waaye nag ay communication neexuma ak du kenn mooy jàngal kenn nu muy waxee ku ci nekk ni nga mën a waxee sentir waxee moom ngay waxee. li may wax chaque fois rek Franc instant yi ni moom ku bëriwul ak moom da nga koo ragal. ku bëriwul ak moom da ngaa bañ a bëri ak moom mais ay preuve am def na ko macha allah. xam nga. waaw tax na. yooyu du dara ci làmb yëfu làmb la làmb li may wax rek. ku coow génnee ci làmb mooy làmb jeex na. xam la. kon làmb ak coow ñoom ñoo ànd. làmb ak coow ñoo ànd. man mii bëri naa fekk ma seen. mu wax champion kolo la. waaw kenn mësuma ci dégg ma wax ci wala ma def nii. moom mooy sport ak loolu ñoo ànd isam la. ku ci nekk yaa ngi xool ni nga déstabiliser xam nga. sa adversaire wala ki nga bëgg bëri ak yooyu noonu. bëri naa fee ñu may wax ginaaru kookali mais est-ce que wax naa ci dara wala mu def dara. loolu ak lamb ñoo ànd lamb moom bu ci coow génnee mu jeex. mais li may wax rek Franc jamono ji ku bëriwul ak moom xanaa da ngaa bañ daanu loolu moo tax. moom Franc. waaw waay ku bëriwul ak moom da ngaa bañ daanu de waaye ay lii na wax ay rafetlu ma communication non nii la communiquer ba toll fi mu toll mais làmb li ñuy wax rek sport la yam loolu bu jeexee ñu ngi ci leen ñun boo ñu gisee ñu toog damay wax ñoo mel ne ku bokk ndey ak baay. mais bu ñu amee combat wala mu bëgg bëri yow wala yooyu noonu mais affaire yi day sab-sab bu bëgg bëri yow nekk fi dina neexal de loolu amul. kon Franc warul neexal Modou. warul neexal Eumeu Sène non. ne ko sama grand nga da nga baax da nga yaru da nga kii pour Franc Eumeu Sène jël ko. ñu bari ne noonu la war a wax. non yooyu moom mooy loolu quoi mais daal say lamb daal ak coow ñoom ñoo ànd. Franc mbër la bu def ay preuve am macha allah daanowul yàlla bu mu dégg mu ñëw ci lamb xam nga. def na ay preuve am te lamb dafa toll foofu li may wax chaque fois rek lamb dafa war a dépasser rek Modou Balla Modou Gris Modou Bombardier Modou Lac de Guiers non dañu war a ubbi lamb ji maa gisoo man combat yi may jël yëpp mooy loolu nee naa la ay combat jànk rek laa bëgg léegi waaye benn combat bi nga xam ne ay wax naa ko mayu ma revanche jëlu ma revanche ba tax na combat jànk dafa xew kay mën na jël Franc su ko jëlu rek day bañ a daanu man loolu la noonu laa ko gisee. Eumeu Sène bu jëlu Franc day bañ a daanu. ak Eumeu Sène ni mu woon Sa Thiès barki dem. daan c'était la première fois. bu bëree daan ne dama am doole. Franc du Sa Thiès Sa Thiès du Franc Franc daal xam naa du Sa Thiès gëm naa ni de
bu ko Franc jëlee bu ko ma jëlee. Franc daan ko incha allah. yow ñam nga leen ñoom ñaar ñëpp parce que Franc da ngay contact ak moom xam nga lu mu mënee xam nga lu mu mënewul ñam nga Eumeu Sène yow jàpp nga ne bu arbitre ne woon prix ñoom ñaar combat boobu Franc daan ko voilà ku leer loolu moom aw ma ci xel ñaar quoi du ma pare mais suñ doon bëri. ku ñëw ne ma day teg ñeme naa ci teg. ñeme nga teg ci combat boobu. waaw après su ma géejee mayaat la ko quoi loolu moom aw ma ci benn xel ñaar. ndaje woon géej bëri. 10 combats ci Franc lay teg waaw leer laa la wax. 10 combats nga teg ci Franc. waaye ba ay par loo weesoog yëpp ñuy wax champion la kenn du ko ren teg champion moo tax mu yegg si fii mu yegg si tey mais lamb moo toll dafa war a ubbeeku xam nga. na grand yi ubbil booy yi may leen sens du ma sax tudd may sens. booy dañu prouvé ba yegg fi ñu war a yegg quoi xam nga. Modou daa mel ni man fii laay wàcc de. waaw dafa mel na sa wàcc jot na. kay moom. macha allah nañ yeggali incha allah. waaw léegi mu nekk daal loo xamante ne balaa moo xam nga ni nag ñun moom balaa ñuy tàqali ko faw ñu mosaale ci tuuti. mais kon Franc daal ak Eumeu Sène jaadu na mais Modou ku ne xam na ni combat bu jaadu la amul combat bu ko gën a jaadu. Franc yegg si na ci kaw loolu moom yàlla def na ko ku bëri Bombardier mais yegg si na amul benn ku ñuy wax VIP ku la mën a bañ wax dëgg yàlla. léegi bu ko Eumeu Sène ne du bëre ak moom est-ce que am na plan B. lamb ji moom saa yu mbër yi bari nañ fi de. Franc ñàkkul ñu mën a bëri ci lamb mais lamb ji jaadoon mooy Franc Eumeu Sène donc moom lamb ji ko gën a jaadu instant yi amul. ama bu ne def may booy sens nii mais boo defoon micro-territoire amul kenn ku ne ci kanam surtout wax na xaw ma du bëri rek du bëri rek ama booy ñaax instant yi booy monté nii Eumeu kenn la ci war a bëri kurul Franc. mais est-ce que tamit Franc bëri na ak poulain wu Eumeu Sène ku mel ni tey boo tuddee booy ñaa. non ñoom dañoo am combat déjà moo tax. kon mënul daa war a tëb direct moom. non ñoom dañoo am ay combat déjà. mais moom bëri na ba pare kay Eumeu Sène mën na ci kanam. te Eumeu Sène amul avance te ñee ku ci nekk jël na ñaari avance. waaw waay. macha allah Modou maa ngi lay jaajëfal kon. waaw Baye Djily. ay jaajëf champion.